sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nee na sëriñ Afe ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara yaag mboolem waa daara bi nga xam ne yaa nekk ci seen kanam muy muqaddamatul xidma di la sant bu baax di la gërëm gis ci seen taxawaay bu rafet bi ndax taxawaay bi yàgg ngeen ci lool waaye ci weer yi weesu nag yaakaar naa ku leen xamutoon fi mu ne ràññee na leen ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha yi ci jëm si ci jumaa ji yëpp bu agsee xelam da ciy dal ndax wóor na ko ne bu ko xasee teg ci seen loxo lam ca bëgg dana ko ca am kon yi weesu sax moo gënoon a metti waaye teewul bi ngeen ci déggee ndigalam da ngeen koo topp fexe ba nam ko bëggee woon ngeen amee ko ni muy lu jafe-jafe nag mu doonoon lu jafe loo xam ne pëstéef ak ngëm ak dëggu ak seere sëriñ bi dong moo ko mën a def ba ci màggal gii nag kenn xalaatutoon ne niñ ko taxawoo nose ko ni mën naa ne waaye ku ko xool wala nga romb fi jàll bay gis jumaa ji gis niñ ko nosee dañuy xam ne sëñ Tuubaa nga ciy njëkk a yëg ndax lii yombut ndax ay millions nit war a jaar ci benn barab ñëpp nga nos leen tegal leen ay charte ñu war a matale charte ya ak ni mu demee jafe na ca jeexalub liggéey ba kon moom mi nga xam ne ci seen biir la moom seen nee na moom seen biir yéen Serigne Touba la ci Serigne Touba la ci yéem waaye xam na ne doonut lu yomb xelum kese it lijjantiwu ko dooley kese it lijjantiwu ko waaye Serigne Touba ci boppam moo leen tànnal boppam liggéey loo leen kon loolu tawfeex ju rëy la kon nee na mi ngi leen di ziyaara bu baax di leen sant bu baax ci taxawaay yëpp ndax matal ngeen ko ci biir ak ci biti dara desul nee na lu ko yéemoon ci yéen nag ci màggal gii la rawati màggal gi moom ku fi jaar da nga yem sëriñ bi ndax lii moom yombut liggéey bu rëy rëy la te ndigal li kat sëriñ bi ñëpp la ko sant waaye nag niñ ko motalee kenn dabuñu ci loolu nag tawfeex la nee na kon nag mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi liggéey bi yàgg lool ndax wóor na ko ne ngërëmul sëriñ bi moom làqu na ci waaye nag na yàgg waaye nag nee na loolu am nañ ci yàqin bu wér ndax nee na fi ñu sëriñ bi liggéeyloo mooy léppam te mooy li ko gën a ñor kon nag bu ñu ko tànnalee tànnee fukk sëriñ bi la waaye sëriñ bi moom comme liggéeyloo mooy matal lay tax liggéey ba sotti kon nag nee na mi ngi sant bu baax di leen xamal ne sant nañ bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha sant na leen waxtu wu ne mi ngi koy seere fu ngeen nekk ak fu ngeen nekkul moo tax lépp lu akseeti mu doyloo leen ca te lu mu leen ci defloo it du ngeen ci ëppal du ngeen ci yéesal te loolu lu jafe la liggéey baa ngi bëgg a yàgg waaye yal na leen yàlla gën a dimbali lépp lenn luñ ci mën a xebet gisu ko ci genn fànn du ci wàllu lislaam ji du ci pëstéef bi du ci genn fànn te ñi ñu seqal àddina ku fi ñëw da leen di yéemaat Serigne Touba yéemaat dëkk bi ndax lu bari ñoo leen ci jiitu ndax luñ xalaat rek ba andi ko fekkoon na ñu xalaat ko ba jiitu leen ca loola nag tawfeex la day mel ne tawfeexi sëriñ bi la ak gàttandu gum ñu gàttandu ci xalaat yi ak lépp nee na kon ñi ngi sant bu baax suñu xel sedd na suñu yaakaar gën naa dooleeku kon nag mbooloo mi ci nekk ñëpp ni ko sëriñ Afe ñaane boo leen ko dogalee rek mu am
ndax fii moom ku fi jóg rek ku fi jëf rek bu sa Pastef dëggoo la nga bëgg da nga ko am ndax dafa àgg ci sëriñ bi te jege ko lool jaddul fenn kon kum fi dugal rek dalaa tànnal boppam jërë ngeen jëf nee na sëñ Afi ñu ngi ziar bu baax a baax di ziare waa daayira bi yëpp di leen sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah kon fu waay nekk na tàllal fu waay nekk na tàllal te fas ci li mu bëgg wax amiin Adal